fu mbooloo yi daje sécurité mbooloo mi yéen la war fu mbooloo yi daje seenum pàcc yéen la war moo tax nag su bi si ñëwee ñu ñëw fii di leen ko fàttali naka jekk daa ngeen ci taxaw naka jekk daa ngeen ci góorgóorlu def li ngeen ci mën lépp muy Sonatel muy Senelec muy ñëpp rek ñëpp ci taxaw nañ ci war a taxaw borom bis bi nag jar na ko ndax koo ko lebal dafa amuk pay dafa futti ko woon di liggéeyal Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa tëbb kàttan googee nag ko bëgg da ngay barkale ci bisam gi ci jëf ci wax ak ci lu koy jagal ndax mbiram jag na démb jëkkës tey di gën a rafet njort itam ci nguur gu bees gi fi nekk mooy Jomaay ak Sonko day mel ni dañuy doog am indépendance ndax dañoo ne woon ci noteelu tubaab rek mu yilif ni moom ñu ñii nag sëñ blaat waar woowu dafay dindi ndax bu njëkk ak murid da nga koy nëbb ndax complexe waaye bi mu jëkkee moo di lépp ñuy soli bàyyi laat di soli xaftaan nekk ci bureau yi loolu ci moom la jëkkee boo ne seen jullit piir ñi nag amuñu complexe tubaab mel na ni ndax séeréer moom daa ñàkk caaxaan kon loolu niru na ko sëñ blaat kon nag bu fekkee lii mooy seen njël benn yaakaar naa biñ toogee léegi CRD bi njëkk yaakaar naa bii rek la te ci koor lay tamit kon nag kuy wët Sëñ Tuubaa boo dalee seen blaat na nga rafet njort na nga sant yàlla te xam ne daj nga lu rëy góor nag ñi ngi leen di ñaan yéen ñëpp yéen sëriñ yi fi nekk yëpp yàlla yokk leen ba ngeen yëg ko ndax gis nañ seen taxawaay ci bis bi ak ni mu leen yittale sëñ Abdou Lahad Ka dafa am taxawaay yoo xam ni dooma koy taxaw waaye këru xaqiiqa rek taalibe yi ñoo nekk doom yi moo tax sëñ bi jiital lépp teg ko ci sa loxo nga nekk doom di taalibe te di ko rafetal soo ko rafetal dem dañ koy jël ci sa loxo waaye da nga ko rafetal matal ko kon nag rafetal googu ñeel ci sant bu baax a baax di ci gërëm yaa doon jokkoo góornóor ba jàpp dat bi te nga ma koy yëgalee noonu barkaat yi démb kon suñu teewaay gi fi day aada rek waaye doon na sëkk yéen ñi rek ak njabootu seen blaat gi taalibe yi ngeen teew ci dëggal na ñëpp taalibe lañ waaye nag yéen ñi yéenay taalibe yi yéen la seen blaat jur yéenay njabootam kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu sëñ Mahamadan ak suñu sët yi ak suñu jabaat yi fi teew yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah dana weesu lépp saa bu ñu fi ma sañu wax leen suñuy bëgg-bëgg ak suñuy itte defe ngeen ko ni nu ko bëggee ba man mi nga xam ni yaakaar naa yàgg na ma jiite màggal bi mosuma ci gis benn raq-raq te yàlla mi ma tiim xam na ko te moo gisoon dama koy wax kon ñu ngi leen di gën a feddali di gën a rafet jot ci ni li ñuy dëgmal ni li weesu rek lay mel di sant nag bu baax ndax yàlla dafa dogal ay kóllëre dox suñu diggante yoo xam ni defe naa xam ngeen ko di beral beneen nuyoo tam su préfet bii nga xam ni sama wëllëre moom dafa yàgg yàlla jëlee ko fa mu nekkoon andi ko fii ci Touba lu ci baree bari ñu ci diisoo di ci waxtaan ba tax na ñun ñi fi ñëw ñëpp ci turu sëñ Sidi lañ fi ñëwee wóotu ko fi te xamoon nañ ni tam ni ko sëriñ Amsatu waxee Abdou Lahad Kam yi rek bu ñëwoon ak sëñ Lahad Jaxate ñoom ak njaboot gi rek danañ ñu mën a wuutu ci lépp ci taxawaay waaye jëmmal bis bi rek moo fi suñu jataay waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te bëggit di ñaan bu ñuy def réunion évaluation bi li ñu tënk fii lépp su boobaa luñ ca xam ni mën naa am rek ñu leeral ko foofa ba mu leer mu ndax saytu bi ñuy saytuwaat doxinu màggal gi loolu mooy tax ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah jaar suñu baax di ko yóbbante nuyu ak suñu ziar suñu Sidi Mbàkke xalifa général bu suñu Ibrahima Mbàkke di ñaanaat suñu borom rek bu ñu jàmm ci bés bi kon naa suñu dëgloo tuuti rek ñu mën a tënk dina ci baax it ak téléphone yi def ko mode silencieux ñi ngi ci jeexatal bi
ndax comme ni ñu ko waxee bés yu mel ni suy ñëw dañ koy ànd ak comité d'organisation bi pour saytu lépp loo xam ne am nañu yaakaar ne état war na ci mën a dugal loxo ndax ci loosam la gàddu di rafet bu baax tamit ni liggéey bi tëdde ci wàllu préparation ak comité d'organisation bi mais également engagement yi nga xam ne chef de service yi jot nañ ko see jël ñu mun ko biral rek si yenn fànn yi nga xam ne mënul ñàkk ci mbooloo fu ñuy daje muy wàllu saytu wér-gu-yaram ndax mbooloo mu fi wuy si day bari ngeen àddu woon lu tolloog fukki ak ñett poste médico avancé ñu toftal ci ñaari ambulance mais également ak ay garab yu doy yaakaar naa le représentant du directeur régional de la santé jël nañu engagement ni dinañu reconduire parce que presque le même dispositif moo ci nekkoon ku ne également wér-gu-yaram wax fagaru te loolu mu am ci ñaari services yoo xam ne dañ ciy liggéey muy wàllu Sonaged ci wàllu set setal mais également service d'hygiène donc li mu ren bi toll ci ñaar téeméeri bërëb yu ñu war a désinfecté service d'hygiène dina indi ay nitam yu ko war a def ak jumtukaay waaye da koy lëkkaloo ak commune bu Touba Mosquée li nga xam ne la maire engagé wu nag pour mën leen appuyer mais retere également le niveau central muy ministère de la santé et de l'action sociale dinañ ko saisir pour produit yi nga xam ne jàppandiwul ci brigade régionale bi suñu leen ko mënee jox pour ñu mën a def opération incha allah ci wàllu ndox mi ngi toll ci fukki camion ak ñaar yoo xam ne war nañ ko mën a indi pour gën a dooleel ndox mi ndax naam forage yi ñi ngi dox waaye loolu day tax rek ndox mi gën a yemb ci biir commune bi plus maintenant fukki bâche à eau ak juróom loolu également l'OFOR dinañ ko saisir déjà am na ay citernes yu nekk Touba donc dañuy renforcer rek pour que lim bi mën a mot ci wàllu maintenant éclairage mu wàllu énergie mun nañ ko wax ci noonu muy ñaar yoo xam ne wala ñett yoo xam ne am na solo muy entretien réseau bi loolu Senelec dina ci jublu waaye su dee éclairage public il faut mu appuyer parce que tamit loolu ci compétence su commune la commune de Touba Mosquée pour que ñu mën a améliorer éclairage public ndax loolu également day dimbale takk der yi ci seen liggéey ndax fu lëndëm am rek day indi parfois yenn jeexital notamment ci période màggal yi nañ fexe ba yenn bërëb yi mën a gën a leer su ko defee incha allah mun naa ne dina tane gën a yombal liggéeyu force de sécurité sur la sécurisation des personnes et des biens leneen également FONA Senelec wax na ko muy groupe électrogène ndax tamit liggéey doomu aadama la newuñ ne dina mot à 100% du ñàkk kenn ñaanu ko si mu am rëq-rëq waaye su boobaa groupe électrogène yi ñuy def mun a jël relais bi mais li am solo rek mooy bu fexee jël jumtuwaay yi am moo war su ko defee courant bi mën a nekk un courant continu yeneen xeetu secteur yëpp mun naa ne ñaar la benn bi approvisionnement la wala muy saytu donc loolu commerce également dinañ ko wax moo saytu d'abord njëg yi nga xam ne lañ nemmeeku ci marché yi mu nekk njëg loo xam ne moom la ñu war a appliquer ñu bañ a profité ci màggal bi pour mën a yéegal njëg yi leneen li mooy qualité produit yi nekk ci marché bi ñoom it dinañ boole loolu fexee saytu li nga xam moo nekk ci biir marché mais ñi ñaan rek ba marché bi mun na am produit yu doy su ko defee ñu ko yitewoo mun koo def pour benn yi toujours si wàllu saytu muy élevage donc naam nemmeeku nañ ko ci biir muy yi nga xam ne dañ leen di lewetal ñu mën leen saytu également mu nekk jur yoo xam ne du am benn jàngoro xam ne du am benn jeexatal si doomu aadama yi leneen li muy eaux et forêt donc toujours si approvisionnement loolu foo naa li ñuy ñaan rek comité d'organisation bi ndax contexte bi ñu ne Korité mi ngi jege si ñi ngi ci ay passation de service dañuy ñaan rek que demande bi ñu teel koo indi au niveau du secteur forestier su ko defee ñu mën ko teel a jébbal kilifa yi nga xam ne ñoo joxe autorisation de permis de coupeau ci maintenant communication muy wàllu ligne ADSL donc loolu foog naa ne dinañ ko àddu Sonatel di ñaan tamit la presse wax nañ ko baax mu assurer une bonne couverture médiatique ci bi nga xam ne mooy événement bi ci war takk der yi moom foog naa dañ ci àddu lu bari ndax foog naa ne loolu seen liggéey la muy sapeur pompier police gendarmerie kenn ku nekk di nga jël say motuwaay ba incha allah ñu ngi ñëw si jàmm màggal si jàmm dellu si jàmm ñu koy ñaan également suñu borom nañu loolu maintenant li ñu fi tënk yëpp nag jëm ci bés bi dina am benn réunion d'étape te loolu foog naa le préfet du département de Mbacké
ànd ko service yi ak le sous-préfet de Ndam dinañ def suivi bi mais également évaluation maanaam natt yi nga xam moom lañ fi waxoon yan jéego lañ ci def su dee am na yu des mun koo teel a yëgal kilifa moo tax ñu bëgg def ko une semaine avant màggal gi su ko defee dañu am diir boo xam ne dinañ mën a teel a alerté ndax su c'est trop ci màggal gi day indi jafe-jafe moo tax ñu ñaan ñu def ko une semaine avant et incha allah jàpp nañ date bu 25 avril su ko defee préfet bu Mbacké dina def suivi boobu teel ñoo jébbal maintenant rapport bi nga xam ne moo génn ci waxtaan bi di ñaan rek suñu borom encore une fois yóbbuñ ci jàmm ba lépp loo xam ne également ñaan nañ ko ci suñu borom lawal ko ci réew mi donc foog naa loolu lañ amoon di ko yëkkati pour tëj waxtaan bi ak lu jox sëñ bi rek mu ñaanaat ñu jéem a yëkkati jotaay